ok tey moom faaw ma génn barke yow mal xiyaam gars yi maa leen di nuyu di leen ziar leen jox seen wàccu waaye naan leen xëri la sëtub Kocc Barma bi nee la 17 6e mois 1937 ak kaddu balaaji plus précisément ginnaaw Dakar Bangu ku kurise yàq xam am ngeen jàmm Baye Alaaji Mbay Péex saa bàyyi bopp am ngeen jàmm Baye Mbay Péex ma ne ko ci dialogue day def effet gars yi dialogue bi neex na surum le dialogue national surum le na surum tàcc maanaam ci gàttal bay dialogue jàll na dialogue bi neex na mais man lenn ma neex ci dialogue bi maanaam muy Baye Alaaji Mbay Péex xam ngeen ni moom sama bàyyi bopp te Baye Mbay man na kànja man na maafe gars yi vidéo bi du gudd ah Baye Mbay Péex seetaan naa dialogue bi du début à la fin mais xëy na ñëpp wax na maanaam ñëpp yëkkati nañ fa ay kàddu yu am solo mais Mbay Péex kàddu yi mu yëkkati maanaam daa surum tàcc gars yi dañuy talax-laxi dajji layi déglu ji Baye Mbay Péex ndax xam nga Baye Mbay daa neex maanaam Baye Mbay waay Baye Mbay mi ci Péex ne ko ci Baye Mbay mi ci Péex am nga jàmma gars yi attaché foo ndomba wala woo sentir ñu dem déglu ji Baye Mbay Péex daal di ñëwaat gars yi bu neexee yàlla du si yegg président ñu ngi lay nuyu bu baax Bassirou Diomaye Diakhar Faye nuyu sa premier ministre bii Alaaji Malick Ndiaye mu ni sa premier ministre Ousmane Sonko kay Sonko mi nga yàggal lool nuyu président Assemblée nationale Seydi Hadji Malick Ndiaye di la nuyu nag ci turu Alaaji Mansour Mbaye moo nu yebal fii man ak Abdou Aziz Mbaye Bekkaay Mbaye la professeur Lamane Mbaye moom da koy neel waa Mbayeen rek Cheikh Alassane Sène lan moom yow neel waa Mbayeen rek gis nga nag président noonu bu dialogue bi nëppee la ñuy continuer moo tax géwél baax bu dialogue bi nëppee ba ñu fas kàddu yi lu fi waay waxoon te génn ñu fàttali la waxtaan ca mal dex la bu ñëpp soo bonoo bu la kooku noonu booy laa yow tefa fa mën a dem penc yóbbu fa dëgg moo ko dëgg jot na yàllaa la teg fii may nuyu bu baax it ku jéggi ci la ñu bokk teg ko ci loxol président Amadou Ba nanu lu leen nuyul nuyu bu baax kilifay diine yii xalif général yi wuy si nañ la de ma teg ko ci loxol sëñ Ahmadul Badiou Mbacké mu Cheikh Ahmad Fadel Mbacké mu xaadim borom mamaral sali ak nag l'islam bi fi nekk yépp waaye nii nga def nag président moo dalal suñu xel mag du yàlla waaye yàgg nag yàlla Moustapha Niass mi toog mag jéenéeru guddi la seen ko taxul nga yegg ci mag man ni jaara nga ca gay nee nga ca ma nga xam teg yi teg ci aminte mbé ngi mii li ñuy tënk noonu Alaaji Mansour Mbaye wax nu ko bii réew mi nañu ànd bokk ndey ak baay saal bi xat na tey waaye mooy Sénégal bii réew mi ak bitim réew ñu ngi jàkkaarloog nun dikk waay lu nu fi fas ba téye ko ba mu dëgër bu kenn fekk la man ko gi ne góor ga ñaam bopp boppam ca ba waxagul ñun ko tax mu ne bu waxee wax jaa ko moom yow la yàlla jiital noo ngi lay ñaax nag géwél day ñaax géwél du woy du la wax lool du la jey du fen da lay fàttali sa bopp wax la sa bopp wax la nga war a def mosuñu fee way benn président bu def jaloore rek ñun la jaloore ngi yaa ko def liñ lay fàttali daal di la ko dénk te xam na ni yaa ngi ci bul gestu na nga jëlale fi nga jaar boo fàttali ko musibaam bul fàttali ku ne bul fàttaliku dee fi nga jaar boo fàttali ko musibaam fi nga jaar boo fàttali ko musibaam fi nga jaar boo fàttali ko musibaam billaay yàlla la ko tax a wax Baye Bassirou Diomaye Diakhar Faye barke yow mbal xiyaam non du fàttaliku ndax bu fàttalikoo làmbaay ñaaw maanaam comme xam ngeen ko
rek baax na comme xam ngeen ni Baye El Hadji Baye Mbaye Péex non Baye Mbaye Péex nekkati doful jinne jàpp ko day dof lu rek Baye Mbaye ku yaakaar ni daa dof yaa ngi nax sa bopp El Hadji Mbaye Péex ku yaakaar ne Baye Mbaye Péex mi ci jal bi daa dof yaa ngi nax sa bopp kàddu yi El Hadji Mbaye Péex yi lépp rafet macha allah mais man li ma ci gën a neex ci kàddu yi mooy bul fàttaliku loolu kàll la nee na ko bul fàttaliku ndax boo fàttalikoo làmbaay ñaaw bul fàttaliku de ndaxte fi nga jaar ba yegg si fii boo fàttalikoo rek caaf xëm kon maanaam ñoom parti opposant yi sax laay wax xam naa El Hadji Mbaye Péex bi mu yëkkatee kàddu yi ndeysaan yaram daw na foofu ci saal bi ndax yàlla sunu borom du nit billaay wallaay wal kitaab yàlla du nit moo tax buñ faral bu naan la ëllëg du añ du reer mais lu jara sédd la loolu lu jara bàyyi xel la ëllëg du añ du reer mais lu jara sédd la bay El Hadji Mbaye Péex nee na ko heure bii daaw su ma juumul ñi ngi lay ñaanal grâce tey nag yaa fi nekk maanaam di grâce doomu aadama yi maanaam mbiri yàlla maanaam Mbaye Péex li mu wax da nga ciy jàngat yàlla duñu ko daa xoromu mais Mbaye Péex li kàddu yi mu yëkkati dafa neex man daf ma neex vraiment daf ma neex maanaam laal na fii laal na fee te it ñaax na la président Bassirou Diomaye Diakhar Faye vraiment maanaam xel puso la gone da koy for mag da koy for jàng taxul nga bari xam-xam jàng taxul nga bari xam-xam Mbaye Péex li mu wax tey yàlla xam na ne nit tee na diplôme bu ne tey ci dialogue boobu te kàddu yu Mbaye Péex wax moo ëpp importance li ñu wax li ma gën a marqué ci El Hadji Mbaye Péex li mu wax mooy Bassirou monsieur le président bul fàttaliku de ngalawaay bul fàttaliku jéggalal ñépp kon ngeen xam ni li fi jaaroon doy na waar ngeen xam ni li fi jaaroon doy na waar sunu Baye Cissé Lo gis ngeen ko du ma tegaat vidéo bi parce que ñëpp seetaan ngeen ko dégg ngeen li mu wax dialogue bi dama cee kontaan le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye may naa ko 10 sur 10 parce que lii mu def tey Sénégal daf ko soxla maanaam jaay laalo fa cere ja ñore dialogue bi dafa wuute ak ay dialogue maanaam jàpp doomu aadama bi xoj leen buum ci baat kenn du noyyi ku génn nga rëq ndiggam ba pare di leen woo dialogue xam nga ne dialogue wuute na maanaam tënkul kenn yeewul kenn ba pare woo leen waxtaan ñu waxtaane réew mi par rapport ak à l'époque nga xam ni maanaam moment bi ñuy woote dialogue Sénégal ñi ngi souffrir di taal ay grenade lacrymogène matin midi soir manifestation yi matin midi soir jàpp doomu aadama yi tëj ba pare woo leen dialogue maanaam dialogue bari na te bokkul dialogue bi ñépp a teew ku manqué kan moo manqué ci dialogue bi par rapport ak dialogue bi nga xamante ni Macky Sall woote woon na ko fi à 90% ci opposants yi ñëwuñu woon tey 90 opposants yi ñoo ëpp ci salle bi tey maanaam opposants yi ñoo ëpp ci saalu le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ci dialogue bii kon vraiment ëllëg du añ du reer mais lu jara sédd la maanaam lii bu ma koy wax waxuma ko ndax dara mais dama koy wax pour juste gis nga doo ku ci nekk ci ñun waxuma la ay affaire président affaire njiit affaire ministre yooyu dama ni banni aadama ak banni aadama nañu bàyyante xel xam ni ëllëg du añ du reer mais lu jara sédd la maam ko ci day faral naan góor gu baax du fàttaliku wala nit ku baax du fàttaliku ndax boo fàttalikoo ndama nga ca gàccaa nga ca xëy na nga baax xëy na nga soxor ku fàttaliku lu baax baax waaye ku fàttaliku safaan boo xefee di nga def lu safaan kon gars yi man waxtaan wi tey bari na ci dialogue bi neex na vraiment dinaa ñëw ci détails yi après ñoom Anta Dikoun ñoom ñëpp jël nañ parole Amadou Ba Baye Tiken Jaafa Koli Baye yàgg baax laa gisul ah xëy na voilà xëy na ma nga fa xëy na nekku fa leet dese na maa leer xam naa daa dem daayira ko ci xam naa daa dem daayira Baye yàgg baax daa dem daayira xam naa léegi ginnaaw bi ñu mayee le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye maanaam 10 sur 10 ci dialogue bi maanaam dialogue bi jàll na réussir na maanaam lii mooy Sénégal 1
deuxièmement bi man sama bàyyi Alaaji Mbay Péex barke yow mal xiyaam 100% laa ko may man Mbay Péex li ma neex ci ay kàddoom lenn la lenn kese moo ma neex ci li Mbay Péex wax monsieur le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye bul fàttaliku de. fi nga jaar boo fàttalikoo musibaam fi nga jaar boo fàttalikoo musibaam fi nga jaar boo fàttalikoo musibaam. loolu dafa doy waar loolu daa garaaw loolu daa fees barke yow mal xiyaam nee na ko bul fàttaliku parce que ñoom ñépp xam nañ ni li fi xewoon man dama leen di fàttali man nekkuma ci tey maa ngi ci démb fa laay waxee maanaam li fi xewoon à l'époque sénégalais yëpp wala ñu ci bari dëgg ci seen tànk bi mu doon ay ñaawteef yoo xamante ne amoon na fi le président Macky Sall ak ñi nga xamante ne ñoom la àndaloon gasaloon ñi fi nekk tey muy kàmb ndëgg sërëx goo xam ni kenn xamul lan la moo tax Baye Mbaye Péex wax na leen ko nee na ko heure bi daaw Bassirou Diomaye Diakhar Faye ñu ngi la doon ñaanal grâce waaye ren jii koo grâce yi ñu bàyyi ko xaw ma Mbaye Péex da leen a gën a dégg olof xaw ma Mbaye Péex daa góox fanaanal xaw ma lan la waaye Baye Mbaye Péex wàcce na xew wi ci fair play ku corriger yaa xam li Baye Mbaye Péex wax nag li Baye Mbaye Péex wax ku ci dindi virgule ma dëbb lay kuur ku ci dindi virgule naa la rukk ay kuur barke yemal xiyam xew wi tey xew Baye Mbaye Péex de ñu yor bag ak BFM ak BFM plus licence 1 ak 2 ba 12 ak ñu yor 40 bag tey Baye Mbaye Péex gañe na leen non day leer rek tey moom boo bëggee dégg-dégg xew bu doon daa am natt bu ñuy tegg Baye Mbaye Péex teggi na ko parce que dafa wax benn baat boo xamante ni dafa riche maanaam Baye Mbaye Péex moo dajje paquet boo xam ne ba mu ko dajjee oora nga ca jamaa nga ca maanaam lépp luy xeetu recherche bu riche ma nga ca kàddu yooya mooy bul fàttaliku kon ngal la Baye Bassirou Diomaye Diakhar Faye le père de la nation bul fàttaliku ci fair play bul fàttaliku yow boo naree fàttaliku duggal sa néeg reere fonde tëdd nelaw bul fàttaliku ci fair play Baye Mbaye xam ne tax mun la bul fàttaliku parce que nag boo fàttalikoo moom rek fukk du ko laal Baye Mbaye man nga kànja man nga maafe barke yow mal xam saa bàyyi bopp nga ci fair play ku corriger yaa xam Baye Mbaye Péex félicitations à toi tey fi nga génn nooy na waaw noo bokkee baax na man xam naa la yow noo bokkee baax na nee na ko kàddu yu ñu fi fas tey nag day continuer buñ fasee li ñuy fas tey ba noppi xam naa yéen Baye Mbaye déggoo leen ko ndax waaye sénégalais yi léegi dégguñu olof maanaam réew mi réewum Afrique la mais daa bari ay nasaraan barke yow mal xiyam Baye Mbaye Péex nee na leen lii ñu fas fii bu ñu fi jógee ku ne dem sa yoon waaye ñun géwal yi duñu bàyyi xaw ma nag ba xam dégg ngeen loolu ci kàddu yu Mbaye Péex am déggu leen ko nee na ko li ñuy fas fii bu ñu fi jógee ku ne dem ca la nga ne waaye ñun géwal yi xam naa dañoo nar a poursuivre rek xanaa Baye Bassirou moom foo jaar di nga yëngu moom ah xew yi def ci dara rek ah baatere na rek coono baatereel Baye Péex ah ma ne ko la science élevée barke yow mal xiyam ku corriger sa bopp en tout cas ak nu mu mën a demee rek Baye Mbaye Péex te yëkkati nga kàddu yoo xamante ni daa riis te li nga wax bu ko ku dégg xaw ma nag ba xam man waaye nag Sénégal daa yaatu te wolof it daa bari te bokkul maanaam dégg wolof ak dégg dëgg wolof Baye Mbaye li mu wax boo déggul dëgg wolof doo xam li Baye Mbaye Péex di wax Baye Mbaye Péex wàcce na dialogue bi xaw ma xam ngeen comme ndéet waa kàddu yi Baye Mbaye Péex yëkkati na képp koo xam da nga cee am maanaam lenn looy sikki sàkk jigéen maam booy ni ko kii li muy wax lan la voilà la science élevée Baye Mbaye Péex tey jël nga raw gàddu gi ci fair play